kooru bay seex lefum cant lay soobu raas yi ngërëm yu rëy dikk jagleel ko soppeek xarit lefum cant lay soobu raas yi ngërëm yu rëy dikk jagleel ko soppeek xarit gërëm buur bi may num xel ak ay xalaat ba nuy roy ña daa xëy di sat di bayit gërëm nañ sëriñ Bàmba mi tax nu xam barañat le xab bu woy ak wow wayit di tuubal ñi daa jot ci liñ doon yaxal lu ci njuum te xam leen ne nit moo matut sunuy yéene mooy way ba gaa ñëpp bég du ngeen seen lu sellul ba kenn ni xebet sunuy yéene mooy way ba jaam ñëpp bég du ngeen seen lu sellul ba kenn ni xebet sunuy yéene mooy fàtteleek soññewaat bu nu yeete jaaree ci big ak kayit bu nu yeete jaaree ci big ak kayit beral cant ndokkeel sunuy partenaire Abibi Adja jëf sa jëf jee rafet ku jot tey ci baay seexu war koo gërëm ne yitteem ja moo tax ba mbir yëpp mat gërëm laa feres ñoom jaw ak sëñ Matar bilay sànku leen kolle rek sëñ Samat gërëm fàllu xumma ca caaroy waxal turandoo wu baay seex wa am nay mérite ajaaraama librairie sëñ seex yawit fu baay seexu waajee ca ngay def barit bu librairie xidma ñëwul woon ci lii du ngeen xam ñi fii xëy ci mboor ak mbatit nogay sil la jaajëf yow ak waa delis sunub ànd ak yéen mësul am limite ajaaraama waa pëns ak confisen na bur yàlla yombal li ngeen fii mébét ma jin xawdu business taway der épice dañoo xër ci baay seex bégee cat ba cat sëriñ seexu naa ñang borom Karbala na bur yàlla fay la tafanqal la cet ma jël cantu soppe yi teg sab loxo amoo sikk mbayloo sa xol bee rafet ma jël cantu soppe yi teg sab loxo amoo sikk mbayloo sa xol bee rafet gërëm nan la gis nan sa naal yi ci nun wéral mucc am jàmm bul yëg tawat wéral mucc am jàmm bul yëg tawat na buur may nu fekkee déwén nii déwén lu muy dig ña woor weer wi yàlla nañ ca jot ndam ak barke wërsëg maqaam ak ngërëm na buur yàlla dottil ko soppeek xarit ndam ak barke wërsëg maqaam ak ngërëm na buur yàlla dottil ko soppeek xarit allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kullu aamin wa antum bi alfi xayr koor baay seex moo leen ñaanal koor yi teg jàmm ak tawfeex salaamaaleykum wa rahmatullah Habibi boisson la fraîche Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu business company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége sëriñ seexu naa ñang Karbala Touba Kër Ñang ñoo leen doon may kooru baay seex